asalaamaaleykum waa Jokko waa Kër Matar waa Jidda ñu ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm di dalal jàmm honorable Ablaye Ndiaye Ngalgou président bi nga xam ne tey jii nii moo waral teewaay bi fii di am mbégte trop di ko dalal fii nga xamante ni du fi gan mun naa ne fii fiefam la su ma nee nii fii fiefam la dafa am fu ma ko teg ndax bu ñu gisee ñi mu àndal sunu xel day dal ku si mel ni Yaya Diallo bi nga xamante ni fii la dëkk te loxoom musul jóg ci ASC bi kon bu ñu gisee mu ànd ak ki nga xamante ni mooy président Ablaye Ndiaye Ngalgou sunu xel day dal sunu xel day dal aussi bu ñu gisee mu ànd ak ki nga xamante ni mooy Mamadou Sy bi nga xamante ni tey jii nii ndaw koñ bi dañ koo déggal fu mu woote ñëpp ñëw amul mag amul ndaw dañuy kontaan également ci li nga xamante ni gis nañu le président Ngalgou di ko def ci Tivaouane parce que mën naa ni Tivaouane dafa am ñetti façon politiciens yi ñu fiy gis politiciens yi nga xamante ni bu élection ñëwee ñëpp gis leen bu élection jeexee doo leen gis beneen politicien bi mooy bi nga xamante ne day ñëw di wër di am 10 000 am 5 000 di ko jox nit ñi pour nit ñi votel ko Tivaouane n'a pas besoin de ça li ñu soxla mooy benn maire bi nga xamante ni day jege askanam di def te yàlla tax di dimbali nit ñi te loolu gis nañ ko ci président Ablaye Ndiaye Ngalgou. li tax ma wax ko mooy man dama fekkee étudiants yi ba ñu amee problème ñu am problème logement am arriéré 750 000 moom Ablaye Ndiaye Ngalgou moo ko fay ba pare jël 10 millions jox leen pour seen logement ak améliorer seen condition de vie loolu koo xamante ni sa gox ñoru la doo ko def te du moom doog moo fi nekk fii Tivaouane beneen bi mooy gis nañ mu joxe 150 bourses d'études familiales te bi mu koy def élection ñëwul daf ko def te yàlla tax côté sport bi gis nañu mu jël benn bus jox leen ko jël benn bus jox waa lycée amoon nañu benn ndaw bu doon représenté Tivaouane ci Jeux africains yi moom enveloppe 300 000 la ko jox te man bokk naa si ñu ko doon réceptionné parce que kooku sunu ndaw la bokk naa si ñu ko doon tàggat kon loolu noonu tey bu ñu ko gisee dañuy am xel mu dal ci moom di ko wax nag fii dafa nekk gox boo xamante ni ñëpp benn lañu bu ndaw ñi wootee sunu yaay dañuy jóg sunu papa yi dañuy jóg kon fii ñu ñëpp benn lañu di la ñaan nag nga jàppale ASC bi nga xamante ni moo nekk fii ndax ASC bi ASC bu ndaw la nekk na ASC bi nga xamante ni bokk na ci ASC yi mujjee judd ci Tivaouane ba pare di def ay résultats te ñun ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi ñoo jël suñuy fukki dërëm ba suñuy ñaar dërëm def si kon ñu ngi lay invité vraiment à ce que nga jàppale ASC bi waaw loolu laa amoon loo xamante ni naa ko sànni di rafetlu teewaayu trop asalaamaaleykum. bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant suñuy waajur comme ni ko Modou Sy waxee ak Pape Sy waa ASC Jokko mooy ñoom xale góor yi lépp nag di benn ñun waa Jidda ñun tamit suñu groupe di sama waa mbootaay di groupe bokk jom takku liggéey mooy ñun waaw Ablaye Ndiaye moom su ma yeboon ni moom xam na ma ndax dajewuñu tey rek ndax dinaa ko yow Dambo mi xamoo sama borom kër moom di jaayam la kon Ablaye Ndiaye tey rek boolewuñu muy di jaayam may umpaañam bu ñu dajee bu yàggul rek sama umpaañ la ma wax yàggul dara kon ñu doolee sant ñun nag
ku xool lii mbooloo mi te su ma yeboo ni affaire bi daf ñoo betti sax waaye kon mu jàmp lool waaye kon ni nga fii bu fii kenn du fi xaj billaahi wallaahi léegi nag yow Ablaye Ndiaye ñu lay xamal ni la yow Jidda fii waxuma Jidda de Tiwaawan rek yaa ko moom temps bi dafa xat comme ni ko Pape si waxe ma tabara yow suñu jarbaat nga yu tim ñu bokk lépp macha allah comme ni ma ko waxe ñun daal dañuy ñaan yàlla lii nu dëgmal jublu ko yàlla bu ci cat dugg yàlla bu kenn tëdd yàlla bu kenn feebar yàlla may ñu gudd fan wér gi yaram may ko Ablaye Ndiaye Galgou mii yàlla lafal ko cat ba nu jàpp ci loxoom bi yóbbu ko ca mairie Tivaouane teg ko fa te loolu yam yow Ablaye Ndiaye maa la ko wax waaw bu soobee yàlla ci barke Yonent barke Serigne Touba barke Maam Alaaji Maalik yow Ablaye Ndiaye di nga toog ca mairie Tivaouane bi yor Tivaouane fii ndax ñun kon ñu gàttal ndax dafa guddi waaye kon wax bi dina gën a gudd kon li lay ñaanal yàlla rek mooy rek li ma waxoon rek ma delluwaat Ablaye Ndiaye bu neexee yàlla mairie Tivaouane bi yow yaa koy yor waxuma la dara waaye mairie ba rek yow Ablaye Ndiaye di nga nekk président maa la wax loolu ndax ñun Tivaouane wax dëgg yàlla ñun dañoo xamul ci lu ne ñun xamuñu ci lu ne ah ñun de ñun suñu koñ bu nawetee bu layee rek ku ne bëgg a tuxu fii bu doon nawet la tey doo fi taxaw day fees dell ñun suñu koñ dañuy bëgg a toxu suñuy kër fees dell kenn dandalul ndox kenn defaluñu dara kon nag yow dañ lay ñaanal yàlla mairie Tivaouane yal na ko yàlla teg ko ci xelal ci barka yoon dama ne ku ngeen àndal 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 Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour di si toppale le président Abdoulaye Ndiaye Galgou ak délégation bii nga xam ni macha allah moom la àndal donc bëggoon naa invité sama xarit samay frère yoo xam ne depuis notre enfance ba léegi bàyyantew ñu mooy Serigne Cheikh Mbacke Faye ak Mamadou Niane ñu rejoindre ma fii Serigne Cheikh Mbacke Faye Mamadou Niane dafa am lu ñuy wax tubaab di ko wax muy la répétition est pédagogique yaakaar naa ni président tey mënoon naa bañ a sax jël kàddu ndax lépp luñ fi waroon a wax sunu frères yi sunu yaay yi sunu sœurs yi je pense que président wax nañ ko waaye Olof Njaay day wax ni jàmbaas si dolli sër la bokk kon donc luñ ci mën a def lu dul dolli si tuuti ñun waa Agir bu président Thierno Bocoum mu am lum ñu sant ñuy liggéey ak moom ça fait des années tey mu am lum ñu sant ñu waxtaan seeg moom mu ne ñu Tivaouane seen gox la Tivaouane yéen a fay tànnal seen bopp ki fay toog moo waral tey ñun ñu xool Tivaouane xool ni Tivaouane di doxee xool Tivaouane bañ fi nekkee ba léegi ni muy avancé waaye wax fa dëgg yàlla candidat idéal bu Tivaouane du kenn ku dul le président Abdoulaye Ndiaye Galgou
monsieur le président bu ñu porté suñu choix si yow yaa ko liggéey lycée bu Tivaouane bi mu amee ay jafe-jafe table banc yow yaa si jàpp jàkka ji def bii nga xam ni fi laa dëkk ndax da ngay seedeloo fekke li nga fi def ñi ngi koy yëg monsieur le président li nga def si hôpitalu Massamba Sall bee si Tivaouane président teg nañ si sunu bët donc koo xam ne nag dañ naan buy direeku di la boot yaakaar naa ni bis bu la waxee ni su ma doxee yóbbu la nga war koo gëm ñun nag ay ndaw lañ juddoo si dëkk bi yaroo si dëkk bi màggee si dëkk bi lu mu xat-xat-xat fu ñu mënti liggéeyee bu ajuma jotee ñu boot suñu saak ñibbi si Tivaouane loolu li muy wane mooy Tivaouane daf ñoo ñor Tivaouane bëgg nañoo bokk si ñi nga xam ne ni muy doxee dañ koy saytu te loolu kenn doyuñu si jamono jii ñu toll ku dul le président Abdoulaye Ndiaye Ngalgou monsieur le président ñun waa Agir ñi ngi lay wax ni tàllal nañ la sunu loxo si kàttanu yàlla duñ la bàyyi ba le 23 nga toog si mairie bu Tivaouane duñ si tàyyi seede yàlla sunu xel dal na si bu baax a baax ak noddu googu ñu dégg alhamdulilahi rabil alamina donc président encore une fois ni ko Mamadou ñaan waxee ak Serigne Cheikh Mbacké ay ndaw lañ waaye ñàkkul as tuut lu ñu yàlla may si xam-xam ñàkkul as tuut lu ñu yàlla may si kàddu ñu séq koog sunuy ndaw waa Tivaouane ndax Agir tey fépp si Tivaouane am na ku ko fay toogal ñu ngi siy góorgóorlu macha allah sunu yaay yi lépp lu ñu nekk suba ba ngoon ñun tamit ñoo ngi si loolu noonu sunu frère yii si Tivaouane lépp luñ si nekk rawatina sunu waa gox ñun ñi ngi si kon donc président ñi ngi lay wax ni dinañ la gunge ba fu mu yem neex bañuñu si dara dinañ ànd ak yow dinañ liggéey ak yow si kàttanu yàlla le 23 nga toog si mairie bu Tivaouane donc sunu xel dina si dal encore une fois lu tax parce que dañu xool président jiite ñu geesu si ginnaaw gis Mamadou Sow président bu coordonnateur bu modèle ñu geesu si ginnaaw gis honorable Yaya Diallo mu siy jàpp ñu geesu si ginnaaw gis sunu collègue sunu frère monsieur Matabara mu siy jàpp kon man Mamadou Sy ak waa Agir su ma ñëwee jàpp si duñu def lu dul am yaakaar ni incha allahu rabi président di nga falu maire incha allahu rabi. donc président damay tënk yemale ko foofu xam ni tey li nga war a dox yi bari na. xam na loolu waaye président ñun Tivaouane dañoo ñor cas social bi damay répéter rek waaye xam naa ni jël nga ko en charge ba pare donc ñu ngi lay wax encore une fois fii sa koñ la fii sa kër la Tivaouane sa dëkk la di la jox kàddu gi monsieur le président te di la wax ni tamit am nañ fii sunu koo xam ni sunu kilifa la donte buggu ko sax waaye président man maa lay invité à ce que bu lii paree lu mu xat-xat balaa ngaa dem nga rendre visite sunu papa monsieur Bassirou Faye donc président jërëjëf vraiment ñun waa Agir ñun waa Tivaouane vraiment kontaan nañ monsieur le président. àndal ñëpp ñu defandoo suñu cursus scolaire ñu nekk nit ñoo xamante ni si nag tamit ba ma leen xamee ba tey ay nitu engagement lañ ay nitu principe lañ donc su ma man ñëw def sama propre choix ànd ak le président Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ñëw fekk ñoom tamit ñu fekk suñu ci combat boobu aussi tamit dañuy am satisfaction dañuy am honneur aussi tamit pour vraiment ànd ak ñoom bokk ci liggéey bi parce que li may faral di wax rek lu ne fàng kenn du ko jeex parce que le président Abdoulaye Ndiaye Ngalgou yaakaar naa ni ànduñoo ak moom pour bëgg lu ko neex ànduñoo ak moom pour sa propre personne
dañu ànd ak moom parce que dañu gis li muy def ci réalisation ci Tivaouane te amul benn ndomba tànk on a l'habitude de le répéter amul benn ndombal tànk parce que dañuy wax bilan amee lu ñu bilan parce que ku ñuy jox bilan mooy ki nga xamante ni si dañ ko dénk moom kenn dénk ko dara te macha allah on a vu ses réalisations ci soob domaine bu ñu laal nag ci santé bi éducation sport financement des femmes et j'en passe bu ci nekk rek macha allah mi ngi ciy def donc ñu bëgg jàppale ko ba mu porté ko ba ci mairie Tivaouane incha allahu rabbi au soir du 23 incha allahu rabbi président on vous donne la parole di la ñaanal yàlla ndam. asalaamaaleykum mbokki Jidda asalaamaaleykum mbokki waa Kër Matar maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi le chef de quartier di ci teg imam di ko sant ci ñaan yi nga xam moom lu ubbee di nuyu notable quartier bi yëpp su ma ko tegee su loxo suñu tonton Bassirou Faye mu yóbbaale ñëpp géew maa ngi nuyu sunu frère Mamadou Sy mi nga xam ni tey mooy responsable communal bu le mouvement Agir bu Thierno Bocoum Mamadou ñu ngi lay nuyu di la sant di nuyu say collaborateurs yëpp su ma cité Mamadou Niane mi nga xam comme ni nga ko wax yàlla def na ñu xamante bien avant lii su ma cité aussi Cheikh Mbacke aussi tamit yàlla def na ñu toog jotaay bi benn yoon di ñaari yoon donc maa ngi nuyu waa Agir yëpp te lii tamit su yàlla defee mu mën a am dama koy sant kenn muy sunu frère Mamadou Sow jiite parti modèle donc defe naa ni Mamadou moo dox suñu diggante ba yàlla dogal lii mën a am su ma ñëwee fii aussi dina jaadu ma sant sa frère di Samba Sy moom aussi di kenn si ñun maa ngi sant suñu umpaañ Maawo Sey comme ni mu ko waxee yàlla def na suñu soxna kilifa la suñu soxna tonton Daaw Dam Mbow donc maa ngi koy sant di yóbbante nuyoo si tonton Dam ndax yàlla def na tonton Dam Mbow ak sama nijaay Adama si ñoom ñaar kenn lañ du ñaar maa ngi sant aussi ñi nga xam jot nañu fi yëkkati kàddu di Lamine Diédhiou nga xam ni mooy responsable secrétaire général ASC Jokko di sant aussi Cheikh Mbacke Faye comme ni ma ko waxee léegi donc je pense que wax naa moom di ñaan di sant mënuma ñëw Jidda ba dem te yàlla du def ma sant suñu frère bi nga xam ne fii la dëkk muy Lamine Goumbala di sant aussi suñu frère Pape Moussa Diop di sant ñi nga xam ni te yàlla def na ñu ngi Jidda di ñuy jàppale mbootaay yi fi nekk yëpp ndax yàlla def na am nañ fi njaboot donc mënuma ñëw ba fii aussi te dem te duma sant vraiment waa quartier bi ci mobilisation bu am solo bi nga xam def nañ ko li nga xam ni tey moo ñu boole ba lii mën a am mooy Tivaouane je pense que ñun dañu tàllal suñu loxo waa Tivaouane waaw fay moom sama lépp la fay Ablaye bëgguma la dox waaye li nga wax sànq dafa sedd sama xol ñu ñëw sama kër mag muy sama xarit di kenn ci ñun ñu xam ko bu baax ci pastéefam waaye nag ma xamaat ko ci yoonu murit ci liggéey bu rëy bu muy liggéey nga baal ma dokki waaye ma xamaat ko bu baax nag ci confiance bi mu am ci sa xarit ba sa baay ba sa sëriñ ba di alaaji maam Cerno kon loolu su amee du ma bàyyi ci mbooloo mi ñii dem nii kii dinaa la xamal ni kii sa mag la sa xaritu xarit la yéen a bokk sëriñ ndax la maam Cerno waxoon nee na woon maay sa baay maay sa sëriñ ndax sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amine loolu moo tax ma dem jël ko ni ko ñëwal ba ci kii nga xamante ni yéen a bokk lépp yaa ngi maa ngi sant aussi Seynabou Tall mi nga xam ne yëkkati na fi kàddu léegi di sant aussi Baba Gueye moom aussi doomu quartier bi la li ma wax rek mooy li ñu boole fii mooy Tivaouane yàlla dafa dogal ñu am benn programme am benn vision pour Tivaouane ñu tàllal sunu loxo képp koo xam ne doomu Tivaouane nga ngay góor ngay jigéen ndax jàpp nañ ni Tivaouane fi mu toll defe naa ni jot na ñun ay doomu Tivaouane jël suñu destin en main pour taxawu dëkk bi ndax yaakaar naa ku dugg ci quartier bi
ak ni quartier bi lëndëmee xam ngeen ni ñi fi nekk yow dëkk bi ñàkk nañu vision jàpp nañ ni Tivaouane li mu soxla ci côté boo mën a laal secteur boo mën a laal Tivaouane dafa soxla taxawu te taxawu boobu nag tey ñun ñëpp responsable lañ si lii tax li xam ni moom la Tivaouane soxla ndax bu ñu bàyyee dëkk bi ci loxo nit ñi yoo xam ne dañuy def politique politicienne dëkk bi war a développé du développé politique gu naxe moo fi jeex politique gu joxe xaalis moo fi jeex politique bi ñu soxla mooy politique développement politique sociale loolu dëkk bi soxla ñun nag yàlla def na am nañ une vision bu claire boo xam ne làmbatuñu dañ ko daj ba pare doo ko proposé waa Tivaouane te yaakaar naa ni lii ñu wax ci programme wax naa li seen wax léegi bilan duñ ci wax ndax yaakaar naa ni picc yi sax xam nañ lan mooy bilan Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ci dëkk bi li ñuy wax mooy nit ñi ñu yeewu ndax mënuñ jël dëkk jox ko nit pendant 7 ans ñuy xaar bilan nga xëy ñëw naan population yi dama bëgg ngeen jéggal ma dama am defoon erreur ci 7 ans yi waaye bala ma joxaat dëkk bi dinaa taxawu dëkk bi loolu jàpp leen loolu naxe la dëkk bi tardé na 7 ans 7 ans yoon dafa jot ñu rattrapé 7 ans yu ñu perdre andi fii beneen proposition bi nga xam ne moom la Tivaouane soxla ñun nag secteur boo laal sur les 9 compétences transférées bi nga xam ne dénk commune bi am nañ ci programme bu leer bu dee ci jeunesse bi bu dee ci femmes yi bu dee ci secteur bu mën doon am nañ ci programme boo xam ne waa Tivaouane dañ ko gis li ma wax tey suba rek lancé naa benn message benn slogan boo xam ne ko tuddee les 7 merveilles 7 merveilles yi defe naa ni tey ku nekk jàpp nga ni war nga d'accord ak man si li ma proposé Tivaouane tey li ñu itteel ci dëkk bi amuñu lu dul xadara Mame Seydi Hadji Malick tey bu gisee 7 merveilles yi def naa ci réflexion aménagement des zawiya jàpp naa ni lu sunu kilifa yi liggéey ci dëkk bi ci wàllu diine ba àdduna bi yëpp xam leen jaadu na ñu defaral leen vraiment barab bu méngoog seen dayoo moo tax ñu propose la réflexion et l'aménagement des zawiya loolu am nañ ci programme boo xam ni dinañ ko publier waa Tivaouane xam ni zawiya bi mel tey ak li ñu bëgg bu soir bu ñu joxee dëkk bi am nañ ci benn programme boo xam ne ñu ngi koy woowee les 4 portiques d'entrée 4 portiques d'entrée tey dëkk bi mën nga fi dugg ba génn bu dee gan nga xamoo fuy Tivaouane tey nag bëgg nañ tey bu ñu yàlla joxee dëkk bi ñu def programme boo xam ne tey képp kuy dugg Tivaouane ak foo mën a duggee ngay duggee jóge Dakar jëm Saint-Louis wala nga jóge Saint-Louis jëm Dakar wala nga jóge Mboro jëm si Tivaouane wala nga jóge Xombal jëm si Tivaouane Touba yoon Touba bi di nga sentir yaa ngi dugg si dëkk bi loolu nag je pense que vision bi ñu ci am dinañ loolu nag vision bi ñu ci am yaakaar naa ni dañ ko publier aussi tamit d'ici semaine prochaine pour que waa Tivaouane xam la ñu bëgg beneen bi si topp gis naa ni tey doomu Tivaouane yëpp ngi ñaxtu si ñàkku stade boo xam ne daf amul gazon gis naa stade bi fu mu nekk emplacement stade bi mi ngi jege barabu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ñu denc fa Serigne Cheikh yu sunu Serigne denc fa Serigne Pape Malick Sy ak njabootu Serigne Cheikh jàpp naa ni dafa jot tey stade bi ñu délocaliser ko am nañ programme stade bu bees tàq am nañ programme stade bu bees tàq stade multifonctionnel stade omnisport boo xam ni tey nañ ko proposé waa Tivaouane fi stade bi nekk tey nañ fa taxawal benn université boo xam ne ñu ngi ko tuddee université du savoir de Mame Seydi Hadji Malick Sy donc defe naa ni Tivaouane aussi loolu daf ko soxla ndax li Serigne Mame Seydi Hadji Malick liggéey jot nañ ñun ndaw yi ñu bénéficié wu si loolu beneen bi aussi wax nañ programme corniche Tivaouane bi tey gis ngeen ni tey ay taalibe Tijaan yoo xam ne sax yàlla dafa dëkkuñu Tivaouane tabax fi ay kër yu mucc ayib ñu jàpp ni tey jot nañu aménager corniche bi def fa parc sportif boo xam ne tey doomu Tivaouane bu ñu toogee ba ngoon war nañ mën dem doxandi si corniche ba buñ bëggee def sport aménager ko ay restaurant tey ku bëgg a divertir di nga am foo divertiroo beneen bi aussi yàlla am na cœur de ville boo xam ne tey propose war nañ ko propose waa Tivaouane ndax tey aménagement espace vert kenn gis ko si dëkk bi et pourtant c'est inscrit ci biir budget bi tey nag yàlla def na am nañ programme pour li nga xam te moo lay cœur de ville nga xam ne tey bu xale yi bëggee foos am na fu ñuy foowee ji su xale yi parents yi bëggee am lu ñu bëgg a bëggal seen doom am fu ñu yëpp xale yi mën a épanouir mën a divertir loolu aussi am nañ ci programme boo xam ne taxaw nañ ko pour les 7 merveilles
Cette merveille nag bokkul ak suñu programme bi ñi ngi ko tënk sur les 9 compétences transférées man dama ne sax suñu yéene si Tivaouane dépassé na les 9 compétences transférées yi nga xam ne dañu dégg commune bi ndax jàpp naa ni tey lépp loo xam ne Tivaouane la soxla rek ak fu mu mën a nekk rek incha allah dinañ ko jëlee andi ko Tivaouane. Donc loolu lay wax waa Tivaouane ñu taxawu xam ni fii ak élection yi soreetul bu leen nangu kenn di leen wax loo xam ne ay wax politicien la na ngeen xool lii dëkk bi bëgg lii njëriñu dëkk bi ngeen taxaw si le 23 janvier ngeen jël seen carte dem voté ji ku voté ji demal ñibbi sa kër toog nee naa dëkk bi li koy maye du xuloo du xaste du saaga dëkk bi li koy maye mooy tey def fulla ak fayda mooy dem voté ji mooy voté la coalition ànd defu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou mu jël dëkk bi changé ko li Tivaouane doon xaar Abdoulaye Ndiaye Ngalgou andi ko defe naa loolu laa amoon ci li may wax Mamadou ñu ngi lay sant bu baax a baax di la souhaiter la bienvenue di wax ni incha allah dinañ ànd ak yow àndu nawle àndu gor lépp loo xam ne tey xalaat nañ ko ci dëkk bi dañ ko àndandoo nasandoo ko yëkkatindoo ko ba li nga xam mooy njëriñu Tivaouane maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah.